au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. La preuve, mois de mars il avait fait la même chose dafa and ak ñom ñu dem yobbu ko 4 jours mais dëkk bi tak ñu bayiko kon ñun waxuñu leen mëno leen japp Ousmane Sonko mais ñun sax loolu lañ bëgg japp leen Ousmane xam nga ñu naan Macky Sall neen day dem jëli Ousmane Sonko Casamance ci te kër góor gi ku fi nekk ñëmé wo ko jëli bi nga ko jëlé mois de mars mu tang say loxo nga bayyi wat ko te defaraloon nga ko kasso bu mu waroon a dem ba pare légui nga ne da koy dem jëli ci Casamance nice légui nak au lieu partir du titre dañoo wara préparer wu à l'avance xaar lépp daal manam bu leen mimal dara waye bu leen gëmal dara waaw fu toll ni loolu lay conseiller bépp patriote bépp sénégalais sax lay wax ndax kër njugub heure bu lakkee la kala kër bi tax même soo dul politicien bépp injustice bu am ci réew mi war nga ko xeex ndax suba mën naa doon yow exemple li xew Ngor exemple li xew Ngor parce que da ngay gis ko naan non man sama yoon nekku ci politique bi te bu temps bu Ousmane Sonko ñu koy woo procès bu waroon xëy du xëy kon xam na ni yoonam nekku ci moom moo ci bëgg moom moo bëgg a dégager responsabilité parce que yoon a ngi ci ndax ba nga bëggee xëy dañ ne la doo xëy parce que moto nga yor te préfet traite na wut moto ñu ne ko lu tax mu ne Ousmane Sonko lañ woo kon yaa ngi naan sama yoon nekku ci sa yoon a ngi ci yaa ngi nii conséquences yi dal na la kon boo waree xeex lu dul dëgg xeex ko teggukatu lamb bi naan man sama yoon nekku ci bu ñuy woo Ousmane wala danger bam amee ci réew mi kenn teggul lamb kon sa yoon a ngi ci ça n'a rien à voir ak politique xelul nga xam ne lépp luy laal sa réew ci injustice sa yoon mu ngi ci buñ la ko tegee ak buñ la ko tegul ndax suba mën na doon yow wala boog mu rogalaat ba egsi si yow laal sa benn business parce que bu problème amee ci réew mi ñëpp lay gis ñëpp lay laal kon ki toog naan man sama yoon nekk ci kookoo gën a dox ci Sénégal exemple li xew Ngor dama seetaan benn vidéo benn mbàkke mu nekk Ngor di expliquer injustice bi nga xamné tay les forces de défense et de sécurité wala bok les soi-disant forces de défense parce que tay du yoon fim toll ñuy wax les forces de défense et de sécurité non ils ne méritent plus ce nom les forces de défense et de sécurité à mon niveau ils ne méritent plus ce nom mérite autre tour bob les forces de défense et de sécurité non les forces de défense et de sécurité duñ fekk ay sénégalais seen biir kër di leen tirer les forces de défense et de sécurité duñ fekk ay sénégalais ci biir ndox ñu leen di tirer ay bal ba paré naan ay hélice gaal mo leen ray. Les forces de défense et de sécurité duñ jël ay nervi and ak ñom ñuy violenter des peuples non man japp naa ni il ne mérite plus ce nom léegi kilifa gi nee na ci balcon bi la taxaw waa ji saaga ko ni ko duggal faalewu leen te mbàkke la léegi kooku ku ko waxoon ndànk lay wax sax comme ni mbàkke yi di waxee seetaan li xawma vidéo bi seetaan naa ko si net mais léegi kooku ku ko waxoon dina mës a subir bi injustice ba nee na moom du ko bàyyi baatinam la yaakaar ñepp ñuko def lolu ba paré néna mom yor na numéro Antoine Diom ak kilifa ñooñu bi gaay dañu dugg ba ci appartement bi tim ko diko saga timale ko ay fatal ko ta mbàkke la néna mu wo seeni kilifa mais néna ñi dugg ci kër gi def ko lolu ta dañ ko taxaw ci balcon bi ne ko ci biir yow ta néna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo ne ko nit bu la fekkee nga taxaw nuyu la bu waxé ak yow bu ko faalé néna bi mu waxé ak mom faalé wu ko mom mbàkke bi yof la xoma Ngor bu ngeen sétané ci net bi di ngeen ko gis waji fekk ko ci biir saga ko dugg tajj buntu yi dañoo tajj buntu appartement yi ba fekk ko ci biir néegam tim ko ay fetal diko saga légui ku len waxone ni koku
bis dina ñëw mu subir injustice bi amaana bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko toroxal ma nga toog këram yor kurusam naan sama yoon newu ci di naan jaram yu sedd amaana ba ñuy jàpp waa Ngor yi di leen toroxal ma nga toog këram jéemu ci dara amaana bi ñu déggee ñu naan Fulbert Sambou yoonam nekku ci amaana bi mu déggee ñuy agréé 14 personnes bi ñu leen rayee ma nga toog këram ne sama yoon nekku ci et cetera mais tey injustice bi raaw na ba fekk ko biir néegam biir appartement am est-ce que yéen a ngi dégg gars yi foo bëgg a waxee maanaam li injustice bu mu mën a doon mu laal la directement ak indirectement tu as da nga am une obligation nga xeex ko moom la yonent bi yàlla suñu borom naan soo gisee lu jaaduwul ci penc mi soo ko mënee mooy soo amee responsabilité dindi ko ak sa loxo na nga ko dindi ak sa loxo soo ko mënta dindi ak sa loxo na nga ko wax mooy nga nekk porteur de voix comme ñun nga wax ko ba ñëpp dégg soo mënul loolu yëpp ñu ne sax ku wax dee nga mettit lu ko sa xol kon yàlla suñu borom buggul injustice yàlla suñu borom buggul noot nit kon ñun ñi naan suñu yoon nekku ci ñun sax la suñu yoon gën a nekk ndax kilifa googu tey amaana ci saayir yoonam nekku ci waaye ci baatin yoonam a ngi ci exemple yàlla xeet yam daan alak exemple ci waaru góor jigéen ak yu muy alak mais nekkul xeet yi ñëpp a nekkoon góor jigéen am na ñoo xam ne nekkuñu woon góor jigéen yonent yàlla ba tur yonent bi lay fàtte nee na bi yàlla alagee ay ab askan dafa ne mais yàlla yow lan moo tax nga alag ñëpp nga ñëpp tooñuñu la nga rey ñii ñëpp te mënoo woon rey ñi la tooñ rek yàlla na ko mu ne ko waaw yàlla na ko waaw baax na daal di koy jox ndigal mu dem ci benn mu dem benn fenn na toog fa dem benn bërëb toog fa yàlla nattu ko fa def foofu désert garab ya fa nekkoon lépp mu bekkoon mu toog fa ay fan amul lu mu lekk amul lu mu naan yàlla da koy jàngal yàlla jékki-jékki rek naatalaat foofu indi fruits yi yeeg bëy yi romb mu ndàpp lakk lekk lépp yàlla ne ko lekk nga pare mu ne ko waaw mu ne ko demal tëdd ci taatu garab gée nga féexul waa ji dem yonent bi dem tëdd ci taatu garab gi di féexul jékki-jékki rek yàlla yebal ndiiraanu melentaan xam nga melentaan yi ñuy mattaate yi ñu ñëw rek te fekk fu mu tëdd rek benn matt ko ci mais bi mu tëbee rek yëpp la boole rek dóor melentaan yëpp dee yàlla ne ko waa yow benn melentaan moo la matt nga rey yii yëpp mu ne ko nag sa tontu moo ngi nii mooy que yaa ngi ma doon wax lu tax ma alak askan wee yëpp ndax ñenn ñoo ma tooñ ma alak ñëpp mu ne ko yow yaa ngi nii benn melentaan moo la matt ba ngay tàpp nga tàppaale yëpp ñu dee philosophiquement dégg ngeen léegi nag mooy ñin toog ci réew mi taxawee taxawaayu neutre yoo yaay loolu du diine te ak naaféq lay nuroo parce que celui qui ne dit rien consent te ñooñu taxawaayu neutre heure boo duggee ci seen i intérêt ñoom it dañuy génn na gars yi ñëw leen ngeen xeexal ma ñëw leen ngeen xeex lii du dëgg du yoon sëñ Tuubaa newoon na dañuy bañ wala yonent bi newoon na nañ bañ waaye fekk mbir yi loolu égoïsme la dafa bëri ci Sénégal hypocrisie la booleeg égoïste mooy que fekk mu ngi baax fekk mu ngi neex si man fekk maa ngi cool mais anyway mais fekk ñeneen ñi ñu ngi koy dund sama yoon nekk si l'enfer c'est pour les autres il faut des fois nga arrêter hémorragie bi balaa muy egsi si yow léegi xoolal kii ci néegam mbàkke la ñu koy ziare ci néegam la ko les forces peut-être les soi-disant forces de défense et de sécurité fekk ko fa saaga ko dajji ay buntam jaay ko doole ci lan ci mu taxaw ci balcon am rek mu tekk ci suuf ne ko ci biir faalewu ko nuyuwu ko yonent bi moo ko jàngal ku la nuyuwul su waxee ak yow bu ko faalewu ko waa gaa yi mer dugg ci biir kër gi dajji buntu néeg yi gaañ fa ay nit fekk ko ba ci biir néegam du këmax ko te muy kilifa te nee na mu ngeen numéro Antoine Diome mu ngeen numéro kilifa yi woo na leen pour wax leen ko waaye xam na ni du mujj fenn waaye moom bâtiment moom dina def képp ku fa dugg mu xam sa tur mu ñàkk sa am tur balaa weer bi di dee xaw ma balaa at bi di dee di nga am lu la dal léegi xoolal imaginer Ousmane Sonko mu ñu fekk buntu këram barakaade ko mu war a julli ji ñu ne ko doon julli léegi ana kilifa googu ndax waxoon na ca Ousmane Sonko mu ñu fekk ci biir otoom toj otoom jaay ko doole dugal ko ci firo jaay ko doole léegi ana kilifa googu ndax waxoon na ca waaye tey sa même injustice moo ràmba fekk ko biir néegam est-ce que yéen a ngi dégg bàyyi fu ma bëgg a waxee léegi nag c'est valable pour tout le monde mooy képp koo yaakaar ni waxuma ak yow lay waxal mooy que sa yoon dafa nekk ci lii xew ci réew mi mu arrangé la wala mu dérangé la mu laal la wala mu ñàkk la laal képp ku ñu lor ci réew mii sa yoon nekk na ci soit que kay da nga naan jaraluma ko wala du ma jàngale li ma yonante bi jàngaloon sama yoon du ci nekk parce que man
duma jullit wala boog doxalinu jullit mooy kon ñun faraluñu kenn faawuñu kenn waaye nag duñu nangu ñu ñuy lottal di ñu néewal doole ci suñu biir kon nag jaay doole bi ñuy jaay Ousmane Sonko gis ngeen raam na di raam ba fekk nit ñi ci biir kër yi ñu ngi leen di jaay doole léegi mooy injustice bii dem mooy à force de voir toujours le mal ça devient banal gis ngeen mbir maa ngi léegi di dem ba léegi dañ lay fekk sa biir kër toroxal la jaay la doole noot la ray la ba pare génnee communiqué naan da ngaa xaru ray la ba pare génnee communiqué naan da ngaa lab yii la maanaam bu doon sax dañuy def seen i acte ba pare bu ñu paree ñu assumer ko mais malheureusement on a un état boo xam ne dafay poser ay acte ba pare bu paree du ko assumer maanaam c'est ça qui est déplorable mooy ñoom du ñu assumer mukk et ils ne sont jamais coupables chaque jour ñoom dañuy dédouané wu te nag nit mënuñu laa jox police jox la sa gendarmerie jox la ministre de l'intérieur jox la état jox la lépp te tu n'es jamais coupable tu n'es jamais concerné lépp lu xew nga ni man sama yoon nekk su du man xool leen rek ba fi dérive yi daray am ba tey chaque jour bu dul procureur ministre mooy génn wala ñoom ñooy génn seen biir ne du ñun ne doonuñu ci dara te ñoom ñooy principal ñoom ñooy lan bu doon film la da nga naan ñoom ñooy kii acteur principal yi waaye fépp bu problème amee bu baaxee nag moom ñoon la non projet président de la république la vision la mais su dee quelque chose de négatif nga gis ñoom dañuy dédouané wu ne du ñoom fi toll ni bu ñu maîtriser woon situation bi ba gagné booy ndar yi ba booy wakaam yi ngor yi ba maîtriser leen ba dàq leen ba booy ruux ba ñoom ba lañ fa bëgg ñu am ko dañuy génn naan force reste à la loi fii ku fi lappi mais gis nga bi ñu defee ay dérive xam ni lii dérive la y a des morts d'hommes te mënatuñ maîtriser situation bi ces mêmes gens là ñoom ñooy génn dédouané wu ne du ñun de ne du ñun ñun duñ ci dara mort naturel la wala boog booy bi daa dugg ci ndox mi wala daa il faut heure lu mu metti ngeen assumer actes yi ngeen di poser parce que du élégance nga nekk autorité ba pare di def ay actes ba pare ñëpp di ko teg seen bët nga génn di ko miim loolu dafa c'est lâche quoi c'est pas honorable kon nag gars yi jëli bi ñu wane dañuy jëli Ousmane Sonko jàngat bi laa ci def mooy man jàpp naa ni c'est une bonne chose c'est une bonne nouvelle ñu ne dañuy dem jëli ji Ousmane Sonko man loolu laa jàpp léegi nag lu tax mu nekk une bonne nouvelle mooy que jeunes yi mën nañ digérer lépp nag ay condamnation ay xawma lan ay extrait dans la voiture ma cag-cag mais jëli nañu Ousmane Sonko mu ngi ci loxol yoon bu boobaa nag foofu rek la yéen askan wi foofu ngeen di xamee yow lan mooy seen taxawaay bu boobaa nag Ousmane moom ba jaanam wàccee yàgg na moom xëy na dañ koo singale rek mais projet bi moom lam ca waroon a wane na ko lam ca maanaam virus bi dugg na ñëpp fi mu toll nii moom dafa nekk symbole rek mais nekkatul sax moom projet bi nee naa leen projet bi état d'esprit la maanaam Pastef nekkatul Birame Souleye nekkatul El Malick nekkatul Samba Mademba Pastef léegi philosophie la mode de vie la concept la tout le monde le vit de près ou de loin boo xoolee les sympathisants ak ñi nga xam ne tey dafa am ñoo xam ne injuste la ñuy bañ comme sama genre yi faraluma Pastef faawuma Ousmane Sonko du ma politicien mais injustice laa mënul digérer looloo tax mu dem ba nekk léegi philosophie ba nga xam ne ñëpp dañ cee adhérer léegi nag soyons prêts et soyons aussi attentifs soyons aussi lucides et soyons organisés waaw loolu ñetti wax yooyu lépp ëmb na lépp dañuy jëli Ousmane alhamdulilah Dieu merci dañ koy jëli nice cool mais soyons prêts soyons attentifs et soyons aussi mentalement soyons prêts waaw maanaam nañu sàngu mais buñ nelaw te it boo ko laalee bi ñuy way bëggatuma ngeen di way boo ko laalee déedéet bu ñu xaar ba mu laal ko waaw boo ko laalee bi nañ ko bàyyi waaw boo ko laalee bi nañ ko bàyyi parce que laal na ko ba pare waaw ñu daal nañu conscient dafa am loo xam ne mënu doo ko wax parce que léegi loo wax ñu ne appel à l'insurrection léegi loo wax ñu ne appel au meurtre te ñoom ñu ngi koy wax mais comme ñun dañoo yaru te on est des esclaves chez nous
am na yu bëri buñ ko waxee ñu interpréter ko nañuy waxee xel di bañ a prêter le flanc comme ni ko gars yi di waxee donte sax prêter wuñ le flanc on dit les choses waxuñu fi lu gars yee waxut ndax Moustapha Diakhaté ne dinañ jëli Sonko bu amee ñu ñu rey leen ñi ñuy jàpp ñu jàpp leen dégg nga loolu moom lu ko gën a doon appel à l'insurrection appel au meurtre gisuma ko waaye Oustaz Assane Seck nee na suñ jàppee Sonko dëkk bi tàkk ñun dem jëli ji ko te pourtant li mu wax dafa am jàppoon nañ ko mois de mars dëkk bi tàkk kon moom ay fee la wax te dafa alerté en tant que kilifa en tant que oustaz mais gis nga jàppoon nañ ko nëbb ko jant bi waaye jamono boobu Moustapha Diakhaté de l'autre côté nee na dinañ jëli Sonko ñi ñuy rey ñu rey leen ñi jàpp ñu jàpp leen xam nu mu ko expliqué te loolu lu garaaw la lu doy waar la appel au meurtre la menace la lépp la ndax booy ñi ànd ak Sonko li ñu tekki ci réew mi ak Sonko li mu tekki ci réew mi ak mbooloo mi ànd ak moom soo nee dinañ ko jëli ñi ñuy rey ñu rey leen mais ñooñu mën nañ préparé wu à l'avance balaa nga leen di rey ñu reyante léegi reyante lay doon léegi reyante lay doon quoi parce que nit yi duñ seetaan tamit ngeen leen di rey kon Moustapha Diakhaté su ne dañuy jëli ji nit Sonko bu jëlee ñi leen ñuy rey ñi ñuy rey mais ñi ñuy rey duñ joxe seen bopp ñu leen rey kon kii reyante la woote mais kenn du ko jàpp kenn du ko tëj kenn du ko woo kenn du ko interroger de l'autre côté nga gis Oustaz Assane Seck nga xam ni ak yar teggin il n'a qu'à relater les faits alerter en tant que l'homme de maanaam kii kaddu maanaam nu ñu koy woowee sax voix autorisée parce que kilifa la oustaz la li mu war a def la def mais gis nga jaay nañ ko doole parce que discours am dafa méngoo ak discours Ousmane Sonko wala luy favorable ak Ousmane Sonko kon nag gars yi soyons prêts et soyons attentifs et ñu focus léegi nag au lieu ñuy focus 2024 fi mu toll nii dañuy focus le 16 waaw focus le 16 waaw focus le 16 waaw ndax le 16 mooy déterminer 2024 kon nag comme jot nañu dégg dara mën na nekk ballon de sonde mais soyons prêts et aussi ñu focus le 16 parce que le 16 moo gën a jege.